بسم الله يكفيني أقدر يا الله صلي بقاء بفيك يا الله يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله أنت رئيم راسي أجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله أزاري ملاسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله مليك يميني وعقل بزول يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله خدست سري يا قدوس متليا عني وعن كرادي تدار يا الله أنت سلام ياسي سلمت كل يوم ويوم بنفسي بيتي منك يا الله أنت سلام ياسي سلمت كل يوم ويوم بنفسي بيتي منك يا الله يا مؤمن في جنة بدر ما كدار وابلي الأمن في الدارين يا الله وبالمؤمن لسعد استرايك ما خبيت سرا إلى الجماعة يا الله أنت العزيز العزيز أطيب إيستي إذا يقال لدول التكريم يا الله أجبرت لي إنك الجبار دون لقم كل انقضاء بلاسي لاخترت يا الله أجبرت لي إنك الجبار دون لقم كل الإداء بلاسي لاخترت يا الله كرهتني كل في كبر بلا كل في يا متكبر الكل يا الله يا خالق الخلق لما أساء أبدا بالبر والسر والرضوان يا الله يا بارع الخلق خذ لنا فدونا وخذ لي الأجر للجماعة يا الله أنت المصور قل للنبي بسارا وصورا ليادو المكر يا الله غفرت لي كل سن بالغاد أتيت به لزاد بسكريا يا وابو يا الله غفرت لي كل سن بالغاد أتيت به لزاد بسكريا يا غفار يا الله غفرت لي ربيعك دعي بلا سبب مني غمدتك يا خار يا الله وابتلي منك سهلا فاخ مسألتي فلا كسب ريايات وأبو يا الله لغو
ما نلج يا من له أموره وخنت لي رصايا رزاق يا الله فتات لي كل بعث بن كنت ذاتئا لأوليائك يا فتاة يا الله علمتني القيبات تعثت منتميئا أتى الأليم ذاسي علمت يا الله keroog bi taw bi defee nii muy xëy taw bu rëy bi 140 millimètres yi bi mu ko tawee fii bassin bi def fees nga xam ne buñ ko doon nat bu waree jël junniy mètre kib jël na juróomi junniy mètre kib bi mu attan nag da koo jël ñeenti junni yëpp da koo tasaare ci quartier bi lii dugg ci kër yi lépp dugg ci kër yi mbedd yi fees dell bi mu ko defee bi ma xëyee ñëw leeral la ko de sëñ bi yëg ko ñëw ne ma demal ci sëñ Bass ma dem leeral ko ñoom ñi ñëpp yëg nañ ko ñoom ñëpp woo naa leen ne leen sëñ bi yëg na ko yebal nañu ci Serigne Bass dem nañ ci sëñ Bass leeral na ko sëñ bi ne maa ngi leen di woo ñu waxtaan ñu woo ñenn ci Kër Ñang woo ñenn ci Ndaamaatu woo ñenn ci Ngélému booba ndox mi demagul Ngiraaneen bi ñu toogee ci sous-préfecture ñu ne leen sëriñ bi yëg na ko loolu yitteem wax na ko sëriñ Bassirou tey jii la ma leen waxoon loolu moo tax sëriñ bi boole sëriñ Bassirou mi ak sëriñ Moustapha Lakaram mi mu ñëw bis boobu sëriñ Bass woo na ministère de l'intérieur woo na bépp autorité boo xam ne ak bépp action kuy def action muy maire bi muy Touba ca kanam muy kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi di jéem muy yéen ñi nga xam ne am yëg-yëg ci ne yéen ñi nga xam ne amu leen xaalis bu ngeen ci def waaye am ngeen seen am xel ak seen doole te attan ko cee def yéen nit yëg na ko moo tax ñu woo leen wax ko biñ ko waxee mu ne dem leen waxtaan dem leen xool nan la ñuy def état bi mi ngi jël na ay décision ñi ngi concerné wu yëgal na ko président de la république président jox ndigalam ay ministère am ñi ngi jokkoo ak Serigne Bass te yaakaar naa ne suba danañ ci xam dara ndax ñoom ñëpp danañ ñëw ministère de l'intérieur dana ñëw ànd ak bépp ministère concerné ñëw ngir régler problème bii bi ci sëñ bi waxtaanee ak moom ñu ñëw waxtaan ak yéen li ngeen ne yaakaar nga ne mooy solution bi moom dong lañ mën a gun muy ñu def ko muy wut ay pompe yu ndaw di ci def liñ man état bi indi ay oto tasaare ko ci dëkk bi ñuy pompe fi nga xam ne boo pompé amoo foo ko yóbbu sapeur pompier ñu déployé ko jël mbooleem lu moyen yim am maanaam ànd ak yéen ngeen nekk ci ba tey jii sëriñ bi ñëw ànd ak sëñ Moustapha Lakaram sëriñ bi yebal leen ñu ñëw xool si ko suba ministère de l'intérieur dana ñëw ànd ak ñetti ministère yaakaar nañu ne li ñu bëgg mooy solution bii ñu def ko nu mu gën a gaawee teg fii pompe yoo xam ne dana jël mboolem ndox mi ci dëkk bi génn ko yóbbu ko ba Daaru Rahman nga xam ne mooy solution rapide bi nga xam ne bu ñu ko yaakaar nañ ne bu ñu ko defee fii ak màggal kenn ku ci nekk da nga mën a màggale ci sa kër te dootoo am ndox même bu tawaatee taw bu ni mel dana fekk matuwaay yi ñu jël ko ba jafe-jafe bu dootu am. loolu moo tax sëriñ bi ñëw ne mi ngi xool ko massawu leen waaye li ngeen ci xam bay wax bët bu yàlla sàkk xam na ci loolu. ndax yor na ñëpp moo leen yilif ñëpp moo leen yilif te yaakaar naa ne ku yilif ñëpp am am ak njaboot fii kenn ku ci nekk saa boo xëyee da nga ko rendre compte te sëriñ jënd yitte lañ am muy sëñ Muntaxa muy moom mii muy sëñ Moussa muy kilifa yëpp goo xam ne kilifa nga tey responsable ci dëkk bi muy Touba ca kanam muy maire muy action acteurs yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel tey jéem dara kenn ku ci nekk def nga li nga man yaa ngi koy bàyyi xel ndax ab taalibe munul tëdd di nelaw ak lekk ka naan am xelam di dal te mu wóor ko ne ab mbokkam wala ab mbokkam taalibe mi ngi ci ay jafe-jafe yoonu murit solidarité la tudd dañoo solidarité loolu sëñ bi métti na sëriñ bi te defe naa ne Cheikh Bass wax na ko ci déclaration am nee na leen sëñ bi ñett mooy yittee addunaam université bi assainissement bi ak ndoxam taw mi ndoxam naan mi muy forage yi nga xam ne mooy leen ñett yi mooy yittee addunaam moom la bëgg mu régler une fois pour toutes
te loolu ku ne assainissement ku ne indoone rek li ngay njëkke mooy Kër Ñang loolu xam nañ ko maanaam loolu mi ngi ci na ngeen ko xamee noonu kilifa yu bari ñëw nañ ñi ngi fanaan ci dëkk bi suba état bi dana ñëw bu ñëwee li ñu bëgg mooy solution définitive teg fa loo xam ne ndox mépp dana ko jël génne ko dëkk bi loolu mooy seen yitte loolu tax mel ni état gouvernement bépp daanaka déplacé ndax bu ne ministère de l'Intérieur dana ñëw ànd ak ñetti ministère concerné loolu la ñuy def si ne am nañ matériel boo xam ne nee nañ mi ngi commencé ñëw dana ñëw suba bu ñëwee loolu mooy doon seen yitte loolu daal moo taxoon sëriñ bi déplacé wu ànd ak sëñ Moussa Lakaram mi ñëw di tànki sëriñ bi di bëtti sëñ bi waxoon na ne leen ne sëñ bi yëg na ko wax na ne dégg ngeen lim ci def wax na leen ne leen sëñ bi mi ngi ci guddeeg bëccëg keroog bi ma leen wooye wax naa leen ko firnde ji mooy lii tey ñun nag lii lañ man sëñ bi daf ñëwee teg boole ñu nekk ci seen kanam ñu di ko xoolal suñ gisee ñu wax jawrinam dem wax ak moom su jawrinam wax ak moom la muy décider ak na muy def nag mooy lii mu def tey kon loolu daañu amoon ci li leen di wax sëriñ bi daal nii la mbir mi demee population baa ngi nii ñu ngi nii